Thierno Mouhamed Ba maa ngi lay ziar bu baax ngay borom xam-xam ñu lay ziar bu baax war fee waxtaan lenn ci xam-xam ñu bàyyi la nga nuyoo askan wi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ñu ngi nuyu Sénégal di nuyu Afrique di nuyu àdduna bi yëpp di nuyu mbokki internet yi di leen nuyu yéen waa site bi Infos Rewmi salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Thierno Mouhamed dafa bëri ñuy waxtaane ci faju cosaan muy lëmbee parfois sax ci xelu doomu aadama yi nga am lu la ci yàlla may lan mooy faju cosaan. waaw fajum cosaan kooku baat bi olof la olof moom moo wax fajum cosaan soo demee français mu ngi koy wax médecine traditionnelle nga dem ci arabe mu koy wax tabibul nabawi mooy médecine des prophètes waaye ci li gën a wér mooy fajum cosaan ci lu gën a wér mu ngi cosaanoo ci arab yi ñoom ñoo ko njëkk jëfandiku arab yi tamit ñu ngi ko jëlee ci seen yonent yi nga xam ne yàlla yónnu na ko ci ñoom joxoon leen xam-xam muy xam-xam yu faj kon médecine ci kim njëkk feeñ mooy yonent yàlla Iisaa moom la yàlla joxoon mooy xam-xamu médecine ba tax na mu doon dekki ñi dee di gis loo ñu gumba ay at di faj ñi nga xam ne dañu tëxoon kon loolu mooy faju cosaan léegi nag baat bi du lenn lu dul faju ci li nga cosaanoo doomu aadama ci li mu cosaanoo mooy ci suuf ci ban dana jaaxal ñu bari waaye ban boobu meññeef yi nga lekk ci ban boobu la sax mu dem ba formaté wu sa biir nekk maniw boobu yow ci nga cosaanoo buñ ko toppee faju cosaan mooy faju ci li nga cosaanoo olof di wax ne ku xamut fi nga jëm dellu fi nga jóge min ay shay'in xalakahu min nutfatin xalakahu fa qadara summa sabila yasaha yàlla mu ne ci li ma bindee doomu aadama mooy ci ban min haa xalaknaakum wa min haa nuxrijukum wa min haa nuidukum taaratan uxra yàlla mu ne ci suuf lañ leen bindee ci suuf lañ leen jëlee ci suuf lañ leen di delloo kon moom jàngal nañu fajum cosaan kon faju cosaan mooy faju ci li nga cosaanoo fi mu njëkk bàyyeekoo mooy ci yonent yi ba tax na tey doomi aadama li koy faj du dara lu dul li ko wër comme ni nga xam ne li koy rey mooy li ko wër benn proverbe français dafay wax ne l'homme se tue en ce qu'il mange nit a ngi rey boppam ci li muy lekk waaye l'homme se soigne aussi en ce qu'il mange nit a ngi faj boppam ci li nga xam ne moom lay lekk kon li lay faj mooy ci li nga cosaanoo li nga cosaanoo lan la mooy ban boobu meññee fii ci lañ génn autre chose leneen ak leneen ci loolu la génn kon faju cosaan mooy faju ci li nga cosaanoo léegi nag dañu ute soo demee tey ci réewi arab yi ñoom ci garab yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko fajee ay nit yu feebar lu ci mel ni xabar sooda xulbaat lem ñoom loolu la seen médecine traditionnelle wàllu woowu la màcc tey nga dem fii Afrique Sénégal fii seen médecine traditionnelle mu ngi màcc ci wàllu sunguf ak reen ak xob foofu la màcc parce que loolu mooy li nga xam ne mooy seen cosaan kon lii mooy ci tënk li nga xam ne mooy wàllu fajum cosaan di médecine traditionnelle. ok ci la ñuy dem ci li nga xam ne moom moo dal ñu bari bii day feeñ bii di nëbbu bii sax nit dina ko doxaale te du xam lu mu doon te ngeen gën ci ay wàllu médecine muy wàllum ndoxum siti waaw ndoxum siti yi tamit ba tey moom feebar la boo xam ne maanaam feebar bu ñuy dond la wax nañ ko ci yeneen bërëb yu fasantiku feebar bu ñuy dond la ndax feebar bi nit ñee ko soppi sax ne ko ndoxum siti waaye toppam seti la tudd maanaam dalay topp ba ci sa set mag yi bu dalaan nit dañ koy naan faj leen ko feebaru toppam set la faj leen ko balaa moo dal ay setam kon néew na ku koy am yitimi te du dal say set am na dem na ba nga xam ne léegi nit ñi jàpp nañu sax ne ñëpp a ko am dëgg la ñëpp a ko am waaye feebar bi du ñëpp ko am ñëpp ñoo am ndox boobu mooy ndox bi nga xam ne mooy dem ba soppeeku jur feebar bi ci yow ndox boobu ñëpp ko am muy glucide bi nga xam ne moo nekk ci jëmmi doomi aadama kon ndox bi ñëpp ko am waaye feebar bi du ñëpp ko am léegi ndox bi mooy dem ba nga xam ne day récupérer benn tàngoor boobu nag mooy dem ba ëpp gaz carbonique bi nga xam ne moom moo nekk ci yow
moom moo nekk ci yow ba tax na léegi mooy dem ba nga xam ne jur tàngoor boobu mooy dem bay jur ay picc ci sa biir yaram wala mu jur ci sa biti yaram. ndoxum siti yi tamit dafa bëri ay catégorie dana dem ba benn jamono day toll foo xam ne kuréel lay doon kuréel bu fa demee mooy dem ba nga xam ne mooy toll ci li français di wax ne la lerpe mooy feebar bi nga xam ne mooy andi gaana foofu nag su fa nit ki tollee ndoxum siti dootuñ ko mën a faj waaye mën nañ koo kànnare waaye bu tollee ci ndoxum siti kuréel yi mën nañ koo faj kon feebar la boo nga xam ne itam moom itam dafa bëri si jamono. te cosaan bi moom itam lenn la mooy nit ñi yëg ko ci seen yaram bañ koo teel a faj mu dem ba dal seeni njaboot dem ba kii parce que ndoxum siti yi tamit dana dem ba nga xam ne dafay téy wàllu góoru nit su dee ci jigéen mën na dem ba andil ko infection vaginale mooy ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne seen kanam yi dafay xasan wala itamit seen kanam yi dafay génneel odeur boo nga xam ne odeur bu neexut a supporter la kon ñooñu itamit jigéen ñi loolu lay def ci ñoom dem ba nga xam ne itamit mën na leen andil wàllu perte blanche mooy seen règle yi du régulière ndoxum siti dana def loolu ci wàllu jigéen dana def ci wàllu góor wàññi maniwam wala rey sperme ba nga xam ne sperme bi du dëgër du fat nu mu war a fatee dafay nekk sperme bu oyof wala quantité bi mu war a am du ko am dem ba rey li nga xam ne moom mooy defar sperme daf koy rey dem ba nga xam ne itamit dana téye wàllu kattanam loolu incha allah bu ñu dem ci kanam dinañ ko gën a. ci waxtaan mais tamit ndoxum siti souvent tamit am na feebar boo xam ne tamit sonal na doomu aadama yi muy hémorroïde nga xam ni am na boo xam ne day génn am na boo xam ne day mel ni lu bul nga xam ni sax boo dee dem toilette da ngay sonn ñu bari nag di ko jooylu ñu bari ni mën naa ko noo mel ak moom ci côté boobu. waaw hémorroïde kooku itam dañ koy traité traitement yi itam ça dépend ci durée bu feebar bi def si yow parce que su fekkee am na fu mu toll. yàgg ba nga xam ne kooku traitement bi du yomb képp ku la wax ne jàngoro bi def na ci yow at mën naa ko faj benn fan man maa yëkkati sama loxo ci kaw da lay nax képp ku la wax ne jàngoro bi def na ci yow at nga ñëw ngeen ne ko ah damaa feebar waaye feebar def na ci man at mu ne la danaa ko faj ci juróom-ñaari fan waxu la dëgg wala boog ci maandu man xaw ma ko waaw waaye loolu feebar bu def ci yow at kooku faj ko du yomb. amaa wàllu hémorroïde bu dee interne bi la wala externe bi kooku danañ ko traité traitement bi aussi ça dépend comme ni ma wax feebar bi durée bu mu def ci yow. hémorroïde yi tamit moom li muy jur ci doomi aadama mooy bu dee interne bi la dina jur li nga xam ne moom mooy mauvaise haleine mooy ñi nga xam ne luñ boosu seen gémmiñ dafay am odeur li koy waral mooy parce que ñooñu dañu am problème de digestion maanaam. ngelaw bi war a génn ci ñoom du génn comme nu mu waree maanaam dañuy am problème ngelawal mën nañ toog weer bu mu génneel ngelaw mën nañ toog weer duñ dem douche parce que dañu am problème de digestion léegi nag doomu aadama su fekkee li war a génn ci yow génnut li war a dugg ci yow ñëw fekk si ko dangay am problème li war a génn ci suuf bu génn ci suuf faa mu génn ci gémmiñ bi moo waral ngay wax muy jur mauvaise haleine kon ñi amee hémorroïde interne la plupart ci ñoom dañuy am li nga xam ne moom mooy mauvaise haleine ñi nga xam ne itam dañu am hémorroïde externe ñooñu c'est comme ndoxum siti rek la plupart ci ñoom itam dañuy am wàllu problème kattan ndax góom bi nga xam ne moo nekk ci suuf day dem ba jokkaloog awra bi nga xam siddit bi nga xam ne moo jokkaloog seen awra su ko defee ñuy gaaw a yegg ci sëy duñ mën a yàgg comme il le faut duñ mën a satisfaire seen partenaire. kon lii mooy causes yi conséquences yi nga xam ne moo am ci hémorroïde externe bi ak interne li français di wax rek mieux vaut prévenir que guérir arab ne sifaaw afdal min tabibi arab mu ne faju moo gën dem ci médecin bi waaw. ñu bari dafa am foo xam ni ñu bari dañuy jublu ci yow ngir sàkku garab gi ñuy wax kawtéef la miracle loo ko composé ak secret bi ci ne ba nga xam ne ñu bari dañ koy wut ci. waaw garab bi moom ala kulli xaal kawtéef la miracle daanaka siiw na ci Sénégal fii ak ci bitim réew dafay dem fu ne moom garab la ba nga xam ne c'est à base d'ingrédients naturels li ci mel ni jinjeer nga xam ne moom jinjeer dafa am calcium dégg nga am vitamine C vitamine A yëpp mu ngi ci am li nga xam ne moom mooy petit cola ñëpp xam nañ ko ci wàllu kattan ak wàllu yokku kattanu góor am li nga xam ne moom mooy xabatu sawda am li nga xam ne moom mooy xulbaat ak certains versets Coran
yi nga xam ne dañ ko boole garab bi parce que alquran moom mooy médicament bi jiitu ci médicament yi te mën naa wax sax mooy médicament bi gën ci médicament yi parce que yàlla wax ne wa nunazzilu minal qur'an maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin man yàlla danaa wàcceel ci alquran di nga xam ne saafara maa la nga xam ne huwa moom shifaa'un saafara lay doon huwa bi li muy tettal mooy lii saafara dañ koo nëbb du ku ne lañ koy xamal huwa bi mu ngi tettal lu fàddu damiru ghaa'ib la kon mu ngi tettal ne lii saafara nëbb naa ko nag du ku ne laa koy xamal maa huwa shifaa'un saafara wa rahmatun ak yërmande nga xam ne yërmande nit yërmande moo koy faj ma dëgg fi yàlla maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin ñeel ki gëm mooy yow mii di ñëw faji Thierno Mohamed boo gëmul du la faj yow mii di dem faji ci alquran boo gëmul alquran du la faj kon ngëm gi mooy jiitu waaye yaakaar naa ku jógee këram ñu wësa kër kooku gëm na ku nekk ba bitim réew wala kooku gëm na kon ki gëm lay jëriñ kon garab bi yii mooy composant yi ak yeneen yoo xam ne duñ ko wax lu ñuy nëbb la balaa classe Ibrahima gii di ko jëfandikoo te nu du noonu kon loolu mooy composant yi moom dafay fajaal aussi en même temps ñi nga xam ne dañ néew kattan ak ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu ci sëy ak ñi nga xam ne seen quantité maniw dafa oyof moom traitement lay doon traitement bi 4 sachets yi ngay jël comme traitement dina durer 1 mois dina durer 25 jours ci ñaar yooyu ci la yem ku ko jël yàlla dina la saafara delloo la ak sa sago parce que itam garab yi ñun ñoo leen di dundal ñoom ñoo ñuy dundal parce que li dee li mooy dundal li dund li li dund li di dundal li dee ndax garab yi ñooy joxe li nga xam ne moom mooy gaz oxygène ñun ñu leen di jox gaz carbonique boobu ñu leen di jox ñoom loolu moo leen di dundal ñoom oxygène bi ñuy jox ñun loolu moo ñuy dundal kon faaw ñu jëlee ci ñoom ñu jëlee ci ñun kon ñoom ñoo ñu mën a faj ñun aussi ñoo leen di faj loolu kese la ñu fàttali ñu adresse bi ak dëkkuwaay bi waaw adresse bi mu ngi fii cité Fadia dëkkoon nañu cité Soprim toxu fa dem cité Fadia ngir bërëb bi dafa nit ñi dañu gën a yokk ba ñu wooyee incha allah dinañ la jël si ci ban numéro la ñuy wootee boo wootee ci numéro yi nekk ci garab bi muy 77 938 62 83 78 467 38 90 boo wootee ci numéro ñi nekk bitum réew ci wàllu WhatsApp bi ñuy jokkoo ak yéen. waaw bu ñu jokkee ci numéro bi ci kaw mooy 938 62 83 bu ñu jokkee rek dinañ ñu jot di wax ne nit ñi bu ñu teel boo insister jotuma incha allah nañ ko jot. message bi tamit bu defee ci ñun donte une semaine la yàgg nañ ko tontu. benn ñaari nopp la rek ak benn gémmiñ. bu ñu yoroon ñaar danañ mën a tontu ñëpp. bu ñu yoroon ñeenti nopp danañ mën a déglu ñëpp waaye benn nit la moom ñaari nopp ak benn gémmiñ. kooku nag mënut satisfaire ñëpp ci benn jour bi waaye lu mu yàgg-yàgg danañ jokkoo ak yow incha allah. ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw alhamdulilah ala kulli haal di tàggatoo bi nga xam ne moo gën ci tàggatoo yi mooy wa aaxiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan jàmm ak salaaman aafiyatan di ñaan ñëpp yàlla may leen wér shifaahu taama di la gërëm yooyu tamit di wax ne jazaakumullahu xayran asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.